Bonsoir chers amis internautes et merci encore une fois de votre fidélité nee naa leen saa su ne na ngeen ko bëggee rek noonu laa koy xel di defee ak yéen gis nga ko ba tax na ni ma koy waxee rek moom li koy daaneel mooy def samay daagu ko dafa doog déggeen cum daal di ñëw ba fii nag seet si ko moom sama sisi la nee naa la chaque année bëgg naa di ko seet si ñaari yoon ba ñetti yoon ndax dafa bokk ci ñoo xamante ne ñi ngi doxal li nga xam moo di aar bi ba tax na ni ma koy waxee rek kon su ma fi ñëwee dama fee war a ñëw su ma fi ñëwul sax dama fee war a ñëw gis nga ko ndax yaakaar naa ne su ma fi ñëwul woon mongol laa doon wala su ma fi ñëwul woon suñ kër day nees te loolu laa ciy bañ gis nga ko moo ngi nii sama système bu ñaawal bi ah Kaja ma jàkkaarloog moom war a fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom moo di aar defoon nañ ko daaw fekkee déwén dañuy baaxantal ba tax na du ma def lu dul bàyyi ko mu daal nuyoo ma daal dugg ak moom ci li nga xam ne moom moo di waxtaan bi nuyu naa la mbokki internet yi ñu ngi lay seetaan. waaw maaleykum salaam Junior maa ngi lay fay di la nuyu di nuyu sama fans yi di nuyu suñu mbokk internet yi di nuyu ñëpp Sénégal surtout sama fans yi fan Kaja laa ci si maa ngi nuyu ñëpp bàyyuma kenn waaw. voilà Kaja yaakaar naa ne kenn dootu la présenté ci aar ndax ku ne xam na ne tubaarkàlla nekk nga nit koo xamante ni tey liñ naan aar dañ koy mbapat nga ko ndax boo xoolee 2000 ba tey yaa ngi ci aar bi ku ne xam na ne jaar nga ci ki nga xam ne moom moo di Abdou Guité ah su ma juumul jaar nga ci ki nga xam ne moom moo di Tanor Tambay ah jaar nga Oscar des vacances ah jaar nga ci Salam Diallo ak bëri jaar voilà tey su ma la laajee aar noo ko gisee tey lan nga may wax. waaw aar de moom Junior comme ni ma ko waxee chaque jour neex na neexul. metti na mettiwul. mais sant yàlla daal ñu ngi ci góorgóorlu du ci bay suñu waat ba léegi vraiment te séntu nañ ci yàlla may ñu ci lu ñu bëgg. waaw te bëgg nañ ko ci te bëgg nañ mu may ñu ci lu ñu bëgg parce que ñu ngi ko ciy xaar. waaw mais dina baax incha allah. dina baax incha allah voilà ci biir dina baax boobu xam naa ne mi ngi baax ndax yaakaar naa ne ku dem ba def benn transition jóge di fecc dugg ci li nga xam moom moo di way kooku yaakaar naa ne aar mi ngi koy fay gis nga ko ba tax na ni ma koy waxee ñu gis la nga dugg ci fecc bi ba mu yàgg rek nga daal di def benn transition bu ndaw génnee benn single boo xamante ne single bu baax bu toj àdduna single boo xamante ni tey gis nga ko ñit ñëpp consommé nañ ko paroles yi baax na musique bi baax na lépp baax lan moo tax nga jógee ci li nga xam moom moo di fecc dugg ci musique. waaw xam nga chaque jour moo ko fecc ak way benn la lépp musique la rek. lépp musique la donc ñuy jàng rek di jàng comme ñu ngi ci fecc bi jàng wax dëgg yàlla mun naa ne mënatuñu prouver leen ci fecc bi parce que def nañ ci lu nekk macha allah. fekk nañ lu ne fekk nañ fu ne aussi tamit. te fecc jàppale nañu trop donc moo xool ne benn la te xam nga dafay am loo xam ne day nelaw ci yow. du benn nag de bàyyi ma da nga am benn. da doon nelaw ci man yow tamit man sama bàgg ñëpp ay pël lañ dañuy way. ah kon yow da nga ko dencoon doon xaar mu jot nga mën ko génne. waaw maa la wax lii ñëpp ay pël lañ sama bàggeen ñëpp ay way yaa ngi dégg donc bu doon nelaw ci man ma yeeku ma def benn single rek ndekete wéer teg ci romantique rek def afrobeat waaw mais dama ko naj di xaar mu gën a pare parce que pare wu woon donte maa ngi doon jouer ay playback maa ngi doon jouer et tout mais pareegul woon donc léegi mu pare comme ni ma defoon rek koor daawaat ji damay liggéey ci biir koor gi rek waaw. mais lan moo la ci gën a poussé nga toog ba mu yàgg nga xam ne yow war nga mën a way am nga voix bi mën nga way dangaa war a dem way lan moo la ci gën a poussé. waaw mais xam nga xaar day yees mbote bu bëggee nekk kuy géwél yi ko wax dëgg neexul waa cam voilà noonu la demee donc ma xool maa ngi ciy fecc booba léegi di tout le temps mu nekk mu dafa jotoon affaire moo tax ma génne woon way bi jotoon na ma génnee ko donc may xaaraat waaw. voilà ba tey gis nga ni ma koy waxee yow man sama émission ak yow dañ koy tepp te bañ koo yuréet ndànk organiser ko balaa may génn ci li nga xam ne moom moo di way bi il faut que ma am loo xam ne dama la koy laaj muy que da nga ci bëgg des ba am album wala da nga ci doon wayantu nii rek pour dem parce que am ñoo xam ne noonu la ñuy def dañuy jékki-jékki rek génnee benn single ñaari single ñu ne diw mi ngi way rek après pare nañ ci dem concentré waat ci fekk bi. non album laa wax. album li ma doyee benn single ñaari single pour album. te incha allah maa ngi koy liggéey non parce que maa ngi fecc boobu ba léegi maa ngi fecc arrêté guma ko nag waaw mais maa ngi ci single laa bëgg. mais est-ce que yomb na parce que daan naa dégg ñu naan musique dafa fiir mënu la bokk ak leneen te yaa ngi boole musique ak fecc est-ce que da yomb. non benn la rek. benn la lépp ci aar bi la. lépp ci aar bi la. ok waaw lépp ci aar bi yaa koy fullaar rek. yaa koy fullaar rek mooy loolu mais lépp ci aar bi la fecc ak musique benn la. ok c'est la même chose benn la. dama lay dégg des fois nga naan Oumou Sow mooy sa idole dama koy dégg des fois nga koy wax mu mel ni comme niñ koy waxee naan yéen tukulóor yi nee na ko bandum noonu la koy waxee.
est-ce que du lu mu nekk pulaar nga nekk pulaar moo tax nga bàyyi fi ñëpp bëgg ko jël comme idole. non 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 du loolu sax ne da ko bandu moom dëgg neexul. waaw mais dama ko yàgg bëgg. waaw ba sama papa Cheikh ni ma boolee ak moom. ma dem groupe am nekk yàgguma am naa groupe am je pense que 3 mois laa def ci groupe am Salam récupéré ma ci moom. donc may xool ni mu amee fula doon jigéen ju mën góor bëgg liggéeyam et puis boole ceeg fula ak fayda ak dignité moom sëkk gëm lu muy def loolu moo tax ma naw Oumou Sow ba mu nekk sama idole te dëgg neexul ay xaapulaat bi deret benn maag moom dañu xaw a neexoo. dañu xaw a nduroo donc jom googu nekk ci moom laa bëgg mu nekk ci man lu ko raw. bëgg naa gën a gëm sama bopp lu ko raw moom ni ma ko bëggee moom bëgg naa ko romb. waaw. mais nag Oumou Sow am na lu mu fi def c'est-à-dire créé na xam nga yóbbu na ay nit xam nga jàppale na ñu bari ci fecc bi xam nga def na fi lu ne pour man créé na fi ay école de danse affaire yooyu noonu mais yow mi nga xamante ne yaa nekk yow yaa ngi jëm foofu noonu est-ce que pare nga pour def loolu noonu mu xamante ne moom. bëgg naa def lu ko raw. bëgg naa def lu ko raw. est-ce que dina yomb pour nga def lu ragul. gëm sa bopp rek. gëm li ngay def bëgg li ngay def ak jom fa la fayda ak fit mu la mën a yóbbu fa nga jëm. voilà gis ngeen ko noonu man la ak Kaja jàkkaarloo bi gis ngeen ko noonu nee naa la ni ngeen ko bëggee noonu rek laa koy defee pareguma ak moom ndax moom moo def léegi benn transition moo jógee ci way bi léegi daan ma wax benn wax boo xamante ne fa laa doon jëm mooy nga ne Oumou Sow xam nga c'est pas wax nga daal ba ne Salam Diallo te fa laa doon jëm com gis nga ko voilà léegi nag Salam Diallo boobu nga dugg moom laa bëgg ñu dugg si tuuti parce que daan naa la gis ak moom ngeen di fecc à tout moment ma jékki-jékki gisatuma la fa dégg naa yaa fa créé histoire ba jógee fa ay Kaja li lu mu doon. waaw man damaa sikk noonu damaa sikk nag mais wax dëgg yàlla du ma xuloo du ma xeex waaw man dama ragal ci sama ni la ko tubaab di waxee au fond de moi je suis peur. est-ce que. la wax lii je suis peur. di làkk français ba duñ làkk français fii ci nga war a làkk français. damaa ragal donc man du ma créer histoire du ma créer dara Salam nekk naa ci Salam dama récupéré ci Oumou Sow waaw Abdou récupéré ma ci moom ma nekk ci moom nekk ci Salam. waaw sama papa la sama kooku moom xoolal chaque jour moo ko Salam Diallo sama papa la. kooku sama xarit la. kooku sama lépp. bu nekkoon sa papa doo jóge ci moom nañu waxante dëgg nekkoo doo ci moom. waaw mais bàyyi day jur doom mu bokk fa sëy de. waaw loolu la nag. waaw mu jóge mu bokk fa sëy waaye bàyyi du jur doom mu koy fecce ba mu yàgg mu ne fa ñukk ne yàq bu naqari dem bàyyi ko fa. waaw xam nga sama papa moom dafa xaw a compliqué Salam Diallo. dama ko soxal nag. dafa xaw a compliqué mais moom moo ma yeewi nag vraiment. moom moo ma yeewi waaw moom moo tax ma ñeme feccal ku nekk parce que moom moo ma ko nangul. et puis moom la bu doon dafa ne ci man ngay yem rek doo feccal keneen dama naan sama papa dafa soxor. Salam mais moom ñi ngi yaakaar da ngeen am ay problème yéen ñaar moo. mosuñu am problème maa ngi moom nag dañoo nekk ay xarit ba buñ ma gis ne damaa xuloo ak moom. waaw xuloo aw maa ak moom benn problème Salam Diallo sama xarit la. papa kon loolu la comme yes. kon yes waaw. voilà dafa am loo xamante ni foog ma dugg ci ndax dama ne woon bu ma jàkkaarloo ak fecckat yi ñoom ñëpp ku si nekk danaa la ko laaj benn par benn fan yee ne li ñuy wax naan fecckat yi boole ñu doon benn man dafa mel ni dama ko gis ndax fan yee gis nañ fi ndéygay feebar bu metti yaakaar naa ne du kenn ku jóg dem seeti ko wala koo xam ne man daal dégg naa am na si bokk ñoo xamante ni bi jóg nañ ñii woo nañ ko téléphone mais am na si ñoo xamante ni ba tey déggantum la moom téléphone te loolu rafetul loo ciy wax. yow Junior da nga fi yëngal waxu ndéygay dafa bëri histoire. déedéet xam nga dafa am non remarque boo ko defee parce que yéen a bokk aar bi yéen ñëpp nañu waxante dëgg kon bu ci kenn amee benn. waaw d'accord ndey sama xarit la. sama mag la daf may daan jàppale. te fu mu gisee lu baax yéene ma ci wax dëgg yàlla daf may woo dama koy woo. Ndeye Gueye ba mu feebaree man yëgu ma woon feebaram. bi la mën na seet li may wax dama ko géntu woo ko téléphone mu ne ma maa ngi hôpital dama feebar. bàkki Sëñ Tuubaa ma waxtaan ak moom. ba bu ma déggee ñu naan Ndeye Gueye dañ koy kettal affaire yooyu man maa ko njëkk a woo téléphone. ne ko bu dee yaay yónnee ñu kettal la na ko bàyyi parce que loolu du yoon mu ne ma yóndiwu ma kenn donc moom sama xarit la sama mag la. waaw dama koy ñaanal yàlla defar ko jàmm defar ko lépp lu mu bëgg ci néegu sëyam yàlla na ko suñu borom defal ndax ku baax la te nangu naa sëy dafa bëgg jëkkëram Ndeye Gueye. mais fecckat yu góor yi booloo nañ doon benn mais ba tey yéen fecckat yu jigéen yéen a mënagul booloo doon benn lan moo tax. non je pense que man fecckat jigéen kenn amu ci problème. kenn amu ci problème mais comme fecckat yu góor yi man des fois damay dem kër Pa Moussa fekk fa ay ñoom Maxuja fekk fa yeneen xam nga ñoom ñëpp ñu toog doon benn mais doo dem kër fecckat bu jigéen ba fekk fa. waaw xam nga góor ñee ëpp jot jigéen ñi parce que góor mën na wàcc na xaama dem seeti diw dem liggéey parce que fecckat yu góor ñëpp dañuy liggéey ak jigéen dañuy liggéey mais góor ñi. mais est-ce que lu ma dégg ñu naan
jigéen dafa compliqué moo tax. non mais c'est vrai que jigéen dafa ko loolu moom fi leen ko fekk fi leen ko may c'est vrai que jigéen dafa compliqué surtout art bi nga nekk dafa compliqué. te ku nekk bëgg na lu sa morom da bëgg mais wërsëg du benn yàlla mooy may yàlla mooy séddale. nit mënu jël ba jël sa wërsëg moroom. dëgg la man ñëpp samay xarit lañ. waaw man ñëpp samay gaañ lañ ñoom ñëpp te ñëpp xarit lañ quoi ñëpp benn peut-être jot bi moo du am ak jot amatul léegi. ku nekk yaa ngi jóge fee dal fee dem fii dem li am lu ut loo am parce que aar bi rek du métier la mooy suñu métier mais aar bi ba nga koy am loo ko booleel. voilà loolu la demee rek mais ñëpp ay gaañ lañ ay xarit lañ ay doomu ndey ñëpp. lu tax Kaja bëri ay ciib c'est-à-dire bu jógee fii bu feccalee kii tey suba ma nga ca Momo Dieng ginnaaw suba ma nga ca Abdou Guité ginnaaw suba ma nga fee léegi nag gis nañ la sax léegi ci Coumba Gawlo Seck waaw mais lii lu mu doon nag pourquoi pas yam nag lii la junior aar la rek métier la dañ lay soxla ñëw nga feccal leen xam nga tey jii mënoo dem na fecc waykat bi jël ma moom moo lay xool nga doy ko mu jël la même boo demee pour mu jël la gëdd ba fa am doo ko fa am parce que yow yaa forcé pour ñu jël la boo bëggee am gëdd sa place liggéeykaay nga toog xaar ku la woo fa nga am fa gëdd mot sëkk waaw loolu la rek te moom moo jël sama doom la ab gite maa ngi fa woon ba tey maa ngi koy feccal ñoom ñoo yaatu moom moo sama doom la sama doom dama bëgg loolu ma bëgg ko loolu ay famille bëgg ma trop dëgg la mais Kumba sama yaay la waaw Kumba sama yaay la moom bëggat boppam sama yaay la waaw man xam la moo ma jaaxal lu tax Sénégal bu ñu nee lëmbal rek xel dem ci Kaja waaw dëgg neexul dama ko mën nag dëgg neexul macha allah catuma sama bopp macha allah sama xaalis xii na waaw damaa mën a lëmbal pire dama ko mën Sénégal ba mu daj maa fi daak lëmbal waaw lan mooy lëmbal lan mooy lëmbal lan ngay tax gis nit rek ne ko yow yaa mën a lëmbal yow yaa war a lëmbal sax laay wax waaw mais xam nga lëmbal jongo ma moo koy def te dëgg neexul dama jongo ma macha allah maa la wax lii jongo ma 32 giga maa la wax lii xam nga lëmbal balaa moo neex nga am foo teg say fer nga am foo teg say fer di ko teg ko ci lëmbal bu sérieux nag man xam nga man damaa bëgg lëmbal di nëbb man de am na lëmbalkat bu ma gis boo xam ne bu yëngale rek feer yi day wàcc ba si suuf fii ma ne ko de yow da nga amul lu téye feer yi moom mbaa du faatu war a ngay wax waxuma faatu war a de bàyyi sama xarit boobu waxuma ko de dem sama xarit bi ak maa soral ci ay fer faatu war a baaba waaw mais loolu la lëmbal moom fa moom fu fa ay fer tegu boo taxee ñu xam ne jonga ma peut taxaw nga lëmbal te nëbb sa cër nag xam nga Sénégal fecckat dañoo bëgg maanaam waykat yi boppam ñoo bëgg nit buy nëbb ay cëram dëgg la am na solo peut-être xam naa li may nëbb samay cër moo tax parce que man heure may fekk di ma nangu sama biir feeñ kooku moom xalaatuma ko sax mais say fer mi ngi feeñ yow am ñoo xam te ne fer yi leen di daaneel de surtout am na ci bu dijj booy takk teg ci kaw ni waaw loolu day gaañ nit boo booy ba nu mu tudd si yoon bàyyi ma ay feru fecckat laa si yoon bàyyi ma voilà ba tey ci kaw seen laay des ak yow ci fecc bi am na loo xamante ne bi tey mooy say feem ku nekk li ñuy wax nan ku nekk ak say feem wax naa ko léegi fer yi ngay takk xama des fois nga wejoo benn beeco boo xamante ne gis nga ko nit ñi léegi gisatuñ ko sax léegi gis nga te yaa ngi jéem a indiwaat loo xamante ni tey daf fi jóge woon bu njëkk ba ci yow rek lañ koy gis nañ tam noox tamit àlleen ma affaire boobu anamu sax yëf yi du ngeen ma àll yëf yi waaw lépp rek ci aar la ñu waaw gis ngeen ko lii laa doon wax yëf yaa ngi nii laa ilaha illallah Kaja lii diis na de yow lii yëpp ngay takk voilà teel ma nii voilà léegi nag dañuy dugg nag ci yëf yi laa ilaha illallah waa léegi lii yëpp yow fan nga ko jëmee ci fecc mi lii yëpp lii de kurus lay xawoon doon léegi lan moo waral ndax du question bëgg a yor leket rek moo tax ma yor leket gi maanaam fa ma juddoo maanaam Kolda mooy sama d'origine la ñuy wax noonu Kolda jigéen genre affaire yooyu noonu man fa laa dëkk juddoo fi laa juddoo mais fa laa dëkk sama ay waajur fa lañ jugee donc lii leket gi foofu la jugee parce que lu nekk rek am na. léegi yii yaa ma si def wala nii la ñëwaale. ñii lañ ma ko joxaalee. donc moo lay wan ne fecc bi ñuy def ak aada la cosaan la fi lañ ko fekk dañu jox ma lekketu cosaan bi lañ ma jox donc lekket bu génnee rek xamal na daan naa toj fa ma jëm. Kaja yow da ngaa bëri mystique de. waaw non du mystique sax du affaire mystique te nga ma laay la du affaire mystique sax mais da cee bokk nag. ndax ku bëriwul ñu bëri daan sa kaw. dëgg la waaw si. nga bañ a dem ca làmb ja rek. ku bëri waaw mooy la ma nag boo demee boo bëggee dem ca làmb ja faaw ngay fagaru. waaw te man nag yàlla samay mbokk ma kii. yii bu si nekk
dafa am booy jiital am boo si teg am bu stop wala da ngay ñëw rek jëy yëpp rek na ko yuree sa yaram wi. ko wér sama yaram bu nekk xam na fu muy tegu bu dee na tegu palaasam ndax fay dafa am bu gën a gudd am bu gën a gàtt am bu yam am bu gën a gudd léegi yu gën a gudd yi xam nañ fa ñu ne. mais lii yow du la diisal yow nga yaakaar lii diis na de ak leket gi yëpp. moo tax yow ci kaw chaîne du ma gis dara du ma gis lu dul sama fecc ci may fecc man naa teg public bi rek naka may joué fecc waykat ba may feccal na kontaan rek public bi kontaan. loolu moom may tax a jug. moo tax lii dafa bokk ci suñuy kii. xam naa nag xale góor lii tax ngeen ragal ma. waaw yii kat moom yii moom gis naa ci yu ne ay lañ set ak lañ set xoolal lañ set bi puso bi nag xoolal ciseau bi laa ñi ko ñooyee daw jaasi bi xoolal jaasi bi ci biir ñi ko ñooyew ñuy daw. bu fekkee xale góor lii moo tax ngeen ragal ma di daw ñëw leen jarul ngeen di daaw maa ngi ñuy toog ragal ngeen ma torop lu ko fa jaar ay feebar kaw chaîne la bu paree naa ci takk leen seen fit nag dëgg neexul. dëgg lii tegal ma nii yëf yi tegal ma ko nii ñu continuer suñu discussion waaw léegi nag fi may dugg mooy que remarqué nañ ne fecckat yi ñu bëri ngi sëy ñu bëri ñu ngi sëy mais daal gis nañ ne Kaja daal boobu ba tey daal moom daal kenn fëggagul noonu daal xaw ma daal nu mu demee noonu lan moo waral loolu. mooy li may wax léegi takk leen seen fit yi te ñëw la ngeen bay ragalee nii bàyyi na ragal gi nag dëgg neexul nee naa leen lëmbal géeg takk fere ci kaw chaîne leen parce que feccikat laa mooy sama métier dama koy dëgg neexul dama jongo ma nag mais bu mu tax ngeen daw nag ñëw leen fekk sama buntu dëgg neexul lan la. mais Kaja xam nga ñu bëri dañu yaakaar da ngay foo ñu bëri dañu yaakaar du caaxaan de gars yi dañu yaakaar da ngay foo de dañ naan kii su ma demee te mu yen ma Dakar dem dikk wala mu fëbal ma. non du ma leen def dara dëgg neexul jigéen lañu comme ñëpp bu métier bi dëgg la mais bu weesoo métier bi dañuy bëgg sëy comme ñëpp. sëy rek lañu bëgg bëgguñu leneen du sëy dëkk ju baax lañu bëgg bu ñëw mu kilifa bu baax. ñëw takk ñu tere ñu mooy loolu yaa ma gën a xam. sëy ko ba mu baax parce que ñun ñëpp ay sëykat lañu malgré fecc beeg aar beeg booy beeg lépp ay sëykat lañu donc xooma li ngeen di ragal tamit vraiment tamit. waa tey ma ñëw seet si la gis nga def sa robe bu baax def sa fant bu baax lii lan la nii tamit nag xalaat li mooy provocation. non provoqué wu ma xam nga ñun ay kii lañ te duñu bëgg defar ba mu baax dañu nekk suñu kër sax defar ba mu baax. waaw ndax lu ñu bëgg ñun daal lu ñu bëgg sañ daan dëgg neexul dañ ko bëgg daal ndax ñun yaakaar nañu tëyër buy ñëw rek ñun la war a ñawal. kuy jaay rek ñun la war a jaay. waaw. Kaja daal sama réalisateur bi may def signe na ma temps bi jeex na waaye temps bi balaa muy jeex il faut am na loo xamante ne dama la koy laaj lan moo nekk sa kanam actuellement. waaw nii maa ngi ci ay projet comme ni ma ko waxee pareeguma ak liggéey nag parce que maa ngi liggéey boobu léegi te incha allah koor gi dinaa gën a liggéey parce que bëgg naa def beneen single bu bees. waaw bëgg naa def beneen single bu bees donc maa ngi ci job bi maa ngi ci liggéey bi incha allah yàggatul dara lépp dina sotti incha allah. waaw maa ngi ci label maa ngi job ak ñoom mais bëgguma wax turu label bi parce que mooy loolu fii moom ku ñu xam foo jëm doo yegg. waaw te man damay dox rek dama geesu. donc maa ngi ci kawam di job affaire yooyu nag mais nañ ma ñaanal rek damay ma liggéey dëgg neexul. mais actuellement kan ngay rëkkanteel Thium rëkkante bi kan la. rëkkanteel ma kenn sama bopp laa rëkkanteel waaw dëgg la tamit bu may rëkkanteel xam na boppam. man daal maa jot. voilà lan ngay tëjee suñu interview tey. waaw di kontaan ci yéen di leen jaajëfal vraiment kontaan naa ci yow Junior yow sama gaane yow doo toog at boo ma seet si wul. te damay yaakaar nga seet si ma ndax sama waxtaan ak yow dafay neex. non da ngaa bokk ci aar bi nag moo tax man boo gisee ñi may seeti ñëpp am na lu ñu def ci aar bi moo tax. ndeysaan dëgg la yow sama xarit yow maa féet ci moom jeex tàkk yow sama xarit nga dëgg neexul donc kontaan naa di la jaajëfal di jaajëfal sama caméraman bu ñaawal bi Cheikh kontaan naa ci ñëpp di gërëm tout le monde di nuyu sama fant yëpp te xam ne te leen wax ne maa ngi ñëw donc leen di xaar dinaa ñëw incha allah ndax yéen a may dooleel man saa yéen man du ma dem donc yéen a may dooleel tout le temps ñu ngi may woo téléphone di xool ci lu ma nekk di ma nemmeeku di ma yóndee mooy loolu ay bagage yu gën a rafet sama fan si yaakaar ne man maa ko war a sol maa ko war a moom donc kontaan naa ci yéen ñëpp maa ngi sant di leen gërëm di gërëm Bilo aussi Saliou dëgg neexul di gërëm ñëpp samay sœur ak suma famille maa ngi nuyu ñëpp di nuyu ki nga xamante ne moom laa def fii dëgg neexul waaw. gars yi de préparé woon nañ pour ñëw de waaye danañ dawaat waa gis ngeen ko mi ngi noonu Kaja la woon ci biir kër gi ci inforemi.com nee naa ni ngeen ko bëggee noonu lañ koy xel defee wax naa la boo gisee ma def déplacement ñëw seetsi ko am na lu ko waral parce que dafa bokk ci aar dafa bokk ci li nga xamante ne moom mooy doxal aar ba tax na moo taxoon tey ma ñëw seetsi ko di la ko wax rek saa su ne ni nga ko bëggee rek noonu rek laa koy defee di la jox dig daje beneen yoon rek ak keneen koo xamante ne tam moom moo la gën a fi rek lay xewee ci inforemi.com ciao ciao